dal leen ak jàmm seen mu mel ni kon 18 avril samedi bi Macky Sall nar na saf sàpp fi nga xam ne moo ci Dakar lu ko waral nag ñaari organisation yoo xam ne la ñu leen tax a jug bokkul ñooy daal di amal ay taxawaay fi nga xam ne moo di ci biir Dakar ba ca njëkk nag moo di li nga xam ne moom la ñuy wax CODEPS di collectif des ex-détenus politiques et autres victimes des événements politiques de février 2021 ba 2024 ñoom nag dañuy amal ay assises foofee nga xam ne moo ci siège Amnesty International ca Sacré-Cœur bu ñu paree nag dañ ci teg benn conférence de presse ngir waa di wax ne daal la nga xam ne moo di violation des droits humains ak témoignages yi nga xam ne yenn victimes yi daal nañ koy dund ci diggante 2021 ba 2024 ñu jàpp ne diggante boobee li fi xew ci ay mbir doon na mbir yoo xam ne kenn waru ko oyofal waaye tax na it ñoom ñu jàpp ne daal amoon na ay atteintes yu grave yoo xam ne daawoon nañ ko ci li nga xam ne moo di liberté et droits fondamentaux fii ci Sénégal te jamono joojee ki fi nekkoon moo di Macky Sall mi nga xam ne moo nekkoon njiitu réew bi nga xam ne moo di Sénégal ci même bis boobee ci après midi bi organisation société civile dañ daal di daje yoo xam ne Sénégal la ñeel ak Afrique ngir daal di kon défendre li nga xam ne moo di promouvoir daal di soutenir li nga xam ne moo di candidature Macky Sall fa nga xam ne moo di poste secrétaire général des Nations Unies ñoo ngi koy amalee nag bu 15 jotee foofee nga xam ne moo di ca Fun City rencontre boobee nag ñoom daal la ko tax a jóg moo di daal jéem a défendre stature maanaam taxawaay bi nga xam ne Macky Sall war na ko am ci àdduna war nga këpp muy stature internationale bi nga xam ne war na ko am ak profilam foofee nga xam ne moo ca Nations Unies seen seet buñ jógee ci loolu ñu daal di wax ci ka nga xam ne moo di Abdoulaye Wade mi nga xam ne mi ngi waajal li nga xam ne moo di centenaire maanaam 100 ans moom nag mu war a tombeek daal le 29 mai 2026 loolee nag daal di waral ministère de la culture artisanat et du tourisme annoncé na organisation boo xam ne danañ ko amal ngir daal di delloo njëkkal ka nga xam ne moo di Laye Wade moom ñu xam ne ñoom jàppee nañ ko ab benn visionnaire boo xam ne marqué na li nga xam ne moo di histoire Sénégal waaye continent bi nga xam ne moo di Afrique